أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين أيها المشاهدون الكرام السلام عليكم ورحمة الله نيونغي جيم تاويل قصيدة بي غا خامني سيد شيخ أحمد تيجاني سي رضي الله تعالى عنه موكو ديف سي توروندوم سيد شيخ أحمد تيجاني الشريف رضي الله تعالى عنه قصيدة بي نك mon ko def bi mu nekké ci prison 1963 muy deuxième arrestation arrestation bobu sax mo indi mu am occasion def qasida bi ndax seyid cheikh ahmed tidiane si bi mu gané adina té le ko jitu Cheikh Ahmed Tijani Sherif radhiyallahu ta'ala anhuma wax Seigne Babacar Sy radhiyallahu ta'ala anhu niko sa soxna bi ñuy wax Aishatu kan mu ngi nek jigen ci ñaari wër la toll wante dom bu goor la eum su juddo tudde na ko sama bop motli ci sama yene Seigne Babacar Sy talif hal min sabilin ila salma bi yabrini tawqurti hali ilayha kana yabrini mu gane adina mom Seigne Cheikh Tidiane Sy radhiyallahu ta'ala anhu le 29 décembre 1925 tiandar te bis bobu le Seigne Babacar Sy radhiyallahu anhu joge Dakar ñew ndar yendok soxna assu becc minuit Seigne Cheikh Tidiane Sy gané adina Seigne Babacar Sy tuddu ko ci bisu juroom ñaarelu fan ba éggalé ci yéné Cheikh radhiyallahu anhu talif alhamdulillah hadha ash-shaykh rabbahu khayrul wujud allazi a'lahu mawlahu tambalé qasida bi sant yalla ni hada cheikh cheikh ahmed tidiane sherif mimo tudde cheikh ahmed tidiane si mi mom dey rabbahu khayrul wujud gën ji mbindef mi yonnati bi sallallahu alayhi wasallam moko yar mawlahu a'lahu gën ji mbindef mom allazi moy ki nga xamni mawlahu yalla mi ko bind a'lahu moko kawel ndokele ko cheikh ahmed tidiane sherif radhiyallahu ta'ala anhu seigne cheikh tidiane si bimu tolle fofu nak turundom niko matan la boba di xaar nga wayma wayma muniko wanma muniko ah ma wan la lima lay won nak xajul ci biti mag yow xajuñu ci biti kon faw xal wa am lolo indi arrestation mu dem prison ñu dajé nak sen rencontre bobu rencontre ba nak ni mu gisé ak turandom fa mu jaar ak namu démé le ko turandom wa nak mom bi muy dem ni mu demé li mu yobualé la def ci biir wanti kum turundu wi de ko sop yakamtiko dañu taxaw rek mu sanni ko ben ascenseur rek buddiko mu ñew ci wétam mu ne ko soma buddé indi ma ci ascenseur duma am yitté té kon man dong may ñew té bu boba majju zoub lay doon ko xamni ni dañ la xëc rek non té man dama bëgg doon salik
Bushra li akhizi hadha alwirdi salikihi manalahu nala ajran ghayra mamnun. Sama turundo neena ñi jël tariqa bi te am yitte don salik neena ku am lolu neena am nga yol bo xamni ak pay go xamni do ragal mu ko dag sa salaire ndax day continuer muniko te sumay ñew kat luma am dina and ak mom dal di delu wat ci point de départ dal di and ak ben cortège fasiyene nak wuti turando yoon wat lam ci gis ak ba mu egge yoyu la doon wax la wax ci bir qasida bi muni fa ilayka ibn muhammadin nadani shiyamun tuhaqqiqu jawhara al-insani serin ci jancham radula anhu muni man dal fa ilayka munuma ko jang ba mu jeex maniko waw mam lutax munuma shiyamun tuhaqqiqu jawhara al-insani mo fess ak man muni nadani xeccinama nga gis nim ko don budde nadani comme fi'alula il faut mu am fa'il nga dal di laaj lima xecc lan la liko xecc lan la muni nadani xeccinama ñu ni lan mo la xecc mun shiyamun jam'u shima shiyamun tuhaqqiqu jawhara al-insani jikko yi wara dajé ci doomu adama ba doon chaqku jama bu and ak digël jikko yoyu mu ma xecc indi ma ci yow luta jawhara al-insani annasu ma'adinun ka ma'adini dhahab wal fidda yonent bi sallallahu alayhi wasallam neena nit ni comme ay mine lañu di nga gas souf genné ca wéñ gas souf genné ca bronze gas souf genné ca khalis gas souf genné ca or way gas souf genné ca jama mu téggé ci kaw yépp muni dom adam nak jikko yey deugal wurusuk nekkam mom xecc ilayka jemale ma ci yow yabna muhammadin yow dom muhammad bi fathil mim serigne tidiane wax na deug ndax shiyamun tuhaqqiqu jawhara al-insani mom mi wax na ci muni khuliqa al-insan wa khuliqa sayyidan azima wala ma'na li wujudihi izan illa iza takamalat fihi asbabu siyasati kulliha wa dhalika an tariqi ilmin nafi' wa 'amalin mufid illa iza takamalat fihi asbabu siyasati كلها من إنا خلقنا الإنسان من نطفة يوجد فيها كل أصل من الأصول التي بتجمعها وباحتكاك بعضها ببعض تكون السيادة ويكون الشرف سيد أحمد تيجاني دوم آدم يالا دكو بند موي سانغو مبنديه في ييب way ci cang la ko bind nak kon jikko yi tax dom adama nek sang cang ga dem ba ag ci valeuru jawhar muniko jikko yoyu nak mum xej jemalema ci yow domu muhammad way kum dang ma buddi te man dama beug am yitte motax bi ma budde indi ma ci sawet ma wacc delul sama bop ba sama point de départ
andak cortège bima andal war ñew ci yow fa rakibtu nahwaka dhahra kulli ajibatin min hikmatin wa malihatil awzadi fa rakibtu mawar dhahra kulli ajibatin min hikmatin lepp lu yeme ci hikma muy philosophie di sagesse nena defna ko voiture de luxe war ko jëm ci ci yow wa zahara kulli ajibatin min malihatil awzani lepp lu yeme te am xorom ci way momitam defna ko voiture de luxe war ko jëm ci ci yow man suñ ma doon laaj kan moy amiru shuara ci jamonom mom lay wax waxna ci sax رمح القوافي لا انا عندي متنه لا اشكي لحنا بسلك النظام نينا سوي واي بو تيغي بلومم دوكو ييكتي تا باريوول بن لاوبه بو ني واخ دا خودتي بو جيجين جيكرم نييو سي سين شيخ تيجانسي ديكو تاوات دا خونتي مي دي جبارام seigne cheikh wo da khunti di wax ak mom ci liko gor gui wax mu def ci ben beuyit bo xamni ni kum ko firilul firilul lako do ko meuna deg mu wo soxna ci ñew rek mu ni ko da khunti zar rajul al mustaki da khunti mu ni fa qultu laha izaka ya da khunti ذر رجل المشتكي دا خنتي داو سيغنيو ريك فقلت لها موني ما واخكو ازاك تي جامونو بوبو يا دا خنتي ياو لاو بيبي تودو دا خنتي ياو دي خنتي ورغا zar rajul al mushakiya da gor gi fi ñewoon di tawat jangoro juko dal te fek loko def moko indi motax muni faqultu laha izaka ya da khunti zar rajul al mushakiya da khunti zar rajul al mushakiya da yani jangoro khunti té lawbe bi da khunti la tudd fa qultu laha izaka ya da khunti muy tur yow day zar rajul al mustakiya da khunti khunti zar rajul al mustakiya da té fek mom tam da khunti la tudd motax fa rakibtu nahwaka zahara kulli ajibatin min hikmatin ومليحة الأوزان والشوق فيك وهمتي في رغبتي بمجاهل الآيات قد قاداني مني والشوق سبا تشوفال فيك تشيو وهمتي اكسما يتي روح في رغبتي تي سما خمم تيف موي سما موتيفاسيون الرغبه موي دافع te moy ash-shu'ur bir-raghba fi tahqiq shay'in mu'ayyan moy fi ngay demé ci xif ba pour lek jaral na la luné muni sama tiofel nak ci yow ak sama xemem teef ci sama bir yité ruh ñaar ñooñu bima jahilil ayati qad qadani qat qadani ñom ñaar ñoma don tele guidé bima jahilil ayati ci sa aluké man bi parce que cheikh ahmed tijani sherif radhiyallahu ta'ala an bari nañu japp ni gis nañ ko fekk gisunu ko ndax da fay all bo xamni ni lo ci jëkkayam di nga tok di ko yim ba so atugul sa dundu dina jeex te do egg ci mom te bëgg na nak mu exci ci mom
motax bimu nekké ci goti keman bobu alu keman bobu ash-shawq wal himma dal di don ñukoy télé guidé diko wax nan ko ahmed jaaral fi ahmed jaaral fi parce que bëggul mu dess ci all bi jëmmam la bëgg jakkar lool nit ki man nga ñew ci kër nit agn fa rër fa fanan fa xey ndekki fa ñu jox la ni la pass bi borom kër gi mo la ko jox té do ko gis motax mom nak bu bëgg ko gis motax lan moko dimbali wa shawqu fika wa himmati fi raghbati bima jahilil ayati qad qadani man mantiqun illa waduna ta'aquli ma ibratun illa waduna bayani muni man mantiqun amul ben mantiq moy logique illa waduna ta'aquli ludul mo gëna soufé sama xel man cheikh ahmed tidiane ma ibratun amul ben expression illa waduna bayani ludul mo ngi ci sama soufuk leral lu yeme luñuy wara xalat diko xol di ci xalat wala nga gis ko di ci xalat mo xam mbind la mo xam lu manti don neena mo gëna soufé sama leral fa tazawadat nafsi bi kulli badi'atin neena yobbal na sama bop ci bepp xam xamu badi'a badi'a moy xam xam bo xamni su paré nga d'accord ci di ci ki nga ko massa gisé ci ng ko massa déggé nga xamni kon moko fent badi'u samawati wal ard muni wa bada'i sama xam xam yu yéme yoy nga xamni sama signature la am tabqa dina dess ala al azmani ci jamono mom la ko pam modusi di wax fele nan ko tarakal imam lana turasan qayyiman ibaran tura linashiina siqala tibrun yazidu jalalatan kalimatihi wa bada'i tabqa kazalika qala muni wa bada'i tabqa ala al azmani way ak yoy yep nak wara aitu annaka lirisalati hamilun wa alimtu annaka ba'du sirru amani wara aitu wa alimtu wara aitu magis ni annaka liki yow sama turando hamilun yai aji yenu lirisalati ci risalatul muhammadiyya moy mission yonnati bi sallallahu alayhi wasallam way wa alimtu ma xam nak ba'du gannaaw bi annaka niki yow sirru amani yai secret sécurité ba le président des États-Unis su président bi de dem benen di ñew ñom ñaar dinañ dugg fo xamni ñom ñaar képp lay doon mu wax ko code bi nga xamni moy tal bombe atomique bi c'est su také rek adina bi tukki kon xam nga ni fim nek le président actuel moko amé way gisuloko nak fe war aitu fi wa alimtu gis nga secret bobu président des États-Unis am ci lo xamni ni suñ ko bëssé rek adina bi tukki yonentibi sallallahu alayhi wasallam non la joxé cheikh ahmed tijani sherif radhiyallahu anhu code bobu kon nga xamni secret sécurité bi ci loxom la nek wante nak lolou hadha nizamun fil kitabi muqaddasun qad kalla ghayruka anhu bil ityani lolou amna ben liguey buma ci def ci walu tariqa bi beuyit bi moma ci inspirer pour litijan di jang ci bis ci semaine ci at ci wer yeb muni haza lolou nak nizamun
programme. Muqaddasun buñu organisé fil kitabi ci téré bi khat kall ghayruka anhu bil ityani kenen kudul yow lot na ci indiko ningko indé ndax lutax tabaqtahu wafqa zamani dang ko appliquer mu depo ak jamono wa hukmihi ak atay jamono way wa asamtahu nga ñongalé ko bi inayatin ci jaglé wa damani mu ande garantie munima sama turando nak ñongi ko roy ci tabaqtahu wafqa zamani wa hukmihi ci def lu depo ak jamono way fiñ ko dul fekk muk moy wa asamtahu bi inayatin wa damani nga ñongalé ko jaglé gu and ak garantie way def lu depo ak jamono yombna waye garantie ba ca nek ak jaglé ba nak fofu la affaire bi nek muni fak annaka al furqan fi i'jazihi haqqan wa fi al idahi lil furqan muni fak annaka fak anna bobu du dhannu shakk dhannu al yaqin la mom sama bayyi rahmatullah alayhi neena bim ko koy firil daf ko wax ni ko ndortu li moy ndortal manjuk muniko serigne bi luy ndortal manjuk muniko manjuk da jaar ci xurwi fekk fa ay nar nar yi lapp ko ba yalla xoti biram manjuk ñew ni xurwi de dafa melni ay nara ngi ci de lolu moy ndortal manjuk fa kanaka al furqan fi i'jazihi dafa melni da nga ndiro ak alquran ci i'jazam moy lotal gi mu lotal fusaha arab parce que lugha al arabiya dafa riche ba pare rafet ñi ko maîtriser nak dañu ci wax ay waxin waxin yi day bolé richesse littéraire bolé ci maani wante bolé ci ben beauté bo xamni daf dañ ko outal ay teureulin budé texte ñuni ni nga koy bindé mantiq bi bayan bi nangam richesse littéraire bi budé way aussi dafa am ay règle mu am ay buhur am ay qawafi am ay awzan lolou nak bi ci arab yi daan wax kenn ku nek ak sa waxin ñe nan mikarrin mifarrin muqbilin mudbilin ma'an ka julmudi sakhrin khattahu saylu min ali kenan araqun ala araqin wa misliya ya araqu wa jawan yazidu wa abratun tataraqraqu kenan la ta'jalan bi qadiyatin mabtutatin fi madhi man lam tabluhu aw qad shihi waqif al qadiyata fihi hatta tajtali wasfayhi fi halay ridahu wa bat shihi am sala yu mel nonu ci rafetay bobu arab yi dan ko def ñu jekki jek rek alquran ni ciop ni wal adiyat dabha ñu ni jappal ban wazlu la muni fal muriyat qadha ñu ni jappal muni fa asar nabihi naqa ñu ni wacna ha jelna ayn fa wasat nabihi jamaa ñu ni jappal bobu muni innal insana li rabbi lakanud wa innahu ala dhalika la shahid wa innahu li hubbil khair la shadid afala ya'lamu idha bu'sira ma fil qubur wa husila ma fis sudur in rabbuhum bihim yawma izid la khabir ñu dar sen bop ni lilum muni ñu ko duggal
ci ben way ñu jaxlé nak ñu jaxlé légui mënuñu ko duggal ci way mënuñu ko duggal ci texte ba paré mu indi maani ak xew xew yo xamni dara indi wuko won luddul mom nim ko indé muniko nonu alquran mel ci arabiy nonu nga mel ci sa digënté ak aqtabi aqtabi dañ la xol bokko ci yonenti way biñu xolé sin ordre itam gisunu la ci ñu jaxlé nak ki mënuñu ko duggal ci yonenti mënuñu ko duggal ci ci seen biir motax muy qutbul aqtabi motax muni fak annaka al furqan fi i'jazi wa haqqan wa fil idahi lil furqan suñ la indilé mbir so koy léral ni al qur'an di léralé mbir nonu nga koy léralé cheikh ahmed tijani sherif radiyallahu ta'ala anhu bula sharhalé al qur'an rek nga daanu xolal wala taqrabu mal al yatimi mom xam nga num ko firé néna wala taqrabu mal al yatimi néna yonent yalla musa alayhi salam la ci yalla waxal al harazim ni ko nu ci yalla waxe ak mom muniko musa alayhi salam moni yalla rabbi arini anzur ilayka won ma sa bop ma gis la muniko lan tarani ولكن انظر الى الجبل ان استقر مكانه فسوف تراني بتفط فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا منكو لي سمكو بروجيتي تي واغناكو سوكو مونتاج بي ريزيستي رك ما جابني ورغا ما مانا غيس ني اسايي كو واي تيلي مونتاج بي تي مو اوب مونتاج بو ما سا ديغ moko xamlo mu ximiliku gis lepp di poussière yalla niko nuñuy def muniko nañ bayyi non cheikh ni kon gis yalla alalu yetim bi la alam yajid ka yetiman fa awa wajadaka dallan fa hada muniko motax yalla ni musa wala taqrabu mal al yatim motax ñu ni la dotturi musa nudi yakhla wa ahmadun ala al arsh lam yu'zan bi khala'in ali ki ñew ci alwadul muqaddas ñu ko sumil say dal muhammad alayhi sallallahu alayhi wasallam mom sol ay botom ci arsh te kennewu ko sumil say dal motax lol lay wax nan haqqan wa fil idahi lil furqani motax fa kana mahtalatat bi ruhika kulliha ayatuhu faddalan min ar-rahman muniko dafa melni sa jikko dafa nek café alquran nek mew ñu jaxase ko muniko lolu nak ngeenel la lu joge ci yalla te effectivement yonnentibi sallallahu alayhi wasallam mo jël deretam jaxase ko deretam ji jaxaso ak alquran mu jaxase ko ak deretu cheikh ahmed tijani sherif radhiyallahu ta'ala anhu وجعلت دنيا العالمين شقيقة للجنة العليا بكل معاني وجعلت غدف دنيا العالمين ادنا بو جيغي شقيقة موي اب شيخ للجنة العليا تا اجنا جو كاوج بكل معاني مو عندك معنى يب هذه ادنا بو جيغي بي لتربيه غني نان في ديف لي نيو وار وتلك كير دك rew aduna bu sori bele te moy muju li rahatin bo defé li la war nak ka wara dem nopplu way manahuma sen mana ñom ñaar fil khayr ginnul def yiw wal ihsani ak lu rafet wa abayta din ad-du'fi la mustakbiran wa rafa'ta sha'n ad-din bil iman wa abayta nga bañ وأبيت دين الضعف
la mustakbiran wa rafa'ta sha'na dini bil iman wa abaita nga bagn dina du'fi dina ju tege ci doyadi la mustakbiran way reey taxul wa rafa'ta nga yekati sha'na dini tabakhu dini bil iman mu tege ci kaw fondement wu ngam lawla ka budul won yow ma dhaharat lana asma'uhu ramzan likulli haqiqatin wa kiyan mun ko lawla ka budul won yow ma dhaharat du feñ asma'uhu turu yalla yi lana dinu ñeel ramzan likulli haqiqatin mu nek nak symbole ci bép réalité essentielle wakiyani ak lepp lu existé néna turandom wonnako ben sirru bo xamni néna luy haqiqa di réalité essentielle bu jakarlok mom dina xam turu yalla lepp lu existé néna suko xolé dina gis turu yalla bi laxasu ci gannaaw melni dañ ko ni naka la la ko woné muni ba'un tasiru tanqulan wa bi sayriha waladat khutut mushayyid al bunyan fofu sax su don tableau dama ko ci woné way dani ba'un tombu tawhid la tasiru moy dox tanqulan ci toxu bo jele sa baram soko tege rek bu don ci souf bo yekete rek ab tombe lay do tombe bobu sude toxu di dem man na dem ba jur ay reud waye su deme ci kanam bam yag mu wacc welbeuti kuat demat ndijor yegat ci kaw rek boko sete rek mu nek ab carré wala ab triangle bu fekke tam ni ni dang ko wërele mu doon ab cercle bo wacce yit tombe yi di continuer mu doon ay reud motax mu ni ba un tombe tawhid la bu yalla denk mission tasiru mu dox ta naqulan ci toxu wa bi sayriha dox gamu dox nak wala dat la jure khututa plan musayyid al bunyani bo xamni ni ci lañuy tabax tabaxu haqiqa mu deugar ma nuqtatu tawhid qablu bi ushiha ma bastatu al khatt al madid al sani muni tombu tawhid bi bimu nekke nen te tojagul nek ca tagama lajna len fan la nekkon nen su toje buy soteku day def reud motax muni ma basatul khatt al madid al sani binen bi toje def reud wacc ñu defat benen talik reud te moy bismillahir rahman rahim li di lif gi ak reud wi nek ci souf muni lolo lan moko ci indi bam ko laje nak 63 limu ci wax la ci nit deg way deguma kuko tontu won de manuqtatu tawhid qablu bi ushiha ma bastatu al khatt al madid al sani ken tontu won muni tubiyat bi tawratil karim wa wuriyat bi makaminil injili lir ruhbadi nena so appuyer bouton ba bi muy ap point nena so defé kut bi mu genné la tawratu yonent yalla Moussa légui nak appareil yi deugal nako jangalé nako bo tégué sa baram rek so yëkëté rek point la way bo bëssé def kut bi mu ni la tawrata ngi ni nga bëssat def kut bi mu ni la injil ngi ni way injil bobu mu lay won nak amna ci secret bo xamni mu ngi ci bir injil mais na bënañ ko labbe
wo wuri yet ñu feñal ko bi makaminin injili ci liñu neub ci injil li ruhbani ñel labbe nga beusat code bi wa ata biha sab'ul masani ashuman bi hurufiha hifzan li sab'i masani nga beusat ba bi point bi def code bi mu indil la fatihatul kitab wa laqad atainaka sab'an min al masani wal qur'an al azim bo beusé nak def code bi mun la fatiha ngini nga beusat def code bi mun la al qur'an ngini fa ghada biha lin nasi kullu masalih tu'ta bila azl wala idmani motax ci mbindam bo demé ci mbindam mom seyd ahmed tidiane si ba rek lay bind du bind bismillahir rahmanir rahim bam ji ba rek nga beusat bouton ba bi def code bi mu ubbi la page ni la lo soxla legui doto fi tok di zikar ba sa ginaaw lug wala nga tok ba say tank nagam fa ghada mukhay mom ba bi biha lin nas kullu masalih tu'ta bila ajz wala idman neena lepp lo soxla bouton ba bi rek ngay beus mu ubbi la page أمناء نهجك في تعدد سعيهم أمناء هذا العالم الجسماني منكو سكانغام ييتي سا يون وي بوني خولي سيني اكتيفيتي يوليمو دونيو لين مانا خامي اك كانغام يي تي ادينا بي ني جوخ لين اي فونكسيون نده نيوم فك انهم في ذكري والادب الذي في ذكري من ملئ السماء الروحاني فكأنهم في ظن اليقين بتاي في ذكري بولن فكه ني ذكر نيوم تيجاني والادب الذي في ذكري اك ديسيبلين با ني جوخ ذكر دا نان ني دونو اي نيت اي ملائكه لا ني نيوم من ملئ السماء الروحان تيجان يو فك رك ني لال سين ملانوم وظيفه مو خم نيغا تي وظيفه با مو خم نيغا تي حضره الجمعه با اك ديسيبلين biñ koy bolel da nga nan ñi ay malaaka lañu parce que malaaka rek moy jamo yalla non kon bobu biñ koy jox yalla limu mom ñu ngi lay jaawale ak malaaka way wa ka annahum waqtan nashati li ahlihim wa li qawmihim bi wadhifati sultani neenu buñu ginné ca malanum wazifa ma nga fekk len ci seeni activité neena nga ni haut fonctionnaire ya ngi ni ñi kat ci fonction wu bour bi lañu nek wa ko xamni boy jaamu yalla ñu jaawale la ak malaka bo nekké ci say activité ñu japp ni haut fonctionnaire nga kon jox nga yalla limu mom jox nga pench mi limu mom ñu ni ko wa tariqa bi yep non la mel muni ah man nak damay wax ci honnêteté illa sharadima yajhaluna haqa'iqan lid-din aw yabghuna hukm aljan mun illa sharadima amna ay bennet yo xamni ye jehluna ñom reere nañu haqa'iqan lid-din lepp lo xamni ni realité essentielle la ci diine neena ñom dañ ko reere aw yabghuna bañuy sakku sax hukm aljan atep aji togn bi neena ñom ñu ni iblis legi na len atte ñu ni ko ah ñom ci lañ bokka muni waaw pourtant ci lañ bokk de wa ñom dinañ wër dinañ wasifa muni waaw fa naam deug la sax yu aduna al awamira dinañ lazim dinañ wasifa dinañ hadaratu ruma yu aduna al awamira de ñu ni ko an muni way ghaflatan bañuy lazim ak di wasifa teguñu ko ci pass pass ak tewlu ci ciagante lañ koy def motax ñom ci seen lamiñ yi lañ ko doon waxe waye seen xol yi waxuko waye cheikh ahmed tijani sherif radhiyallahu ta'ala anhu ku japp tariqam di lazim ak di wazifa di ko def ci sa xol amna lo xamni ni do ko def muk waye ñi ñom yu aduna al awamira de ghaf waye ghaflatan
wayarawna kullal khayri fil udwani neena ñooñu ñoom dañoo japp ni yiw yep mu ngi ci nonante ñu ni ha muni illa rijalan yad'una taqayyudan lakin bi ahdi an-nafs wa ash-shaytan neena ko ci wax kat neena mun la ma ngi teunku ci ngirum cheikh mi neena diko wote lakin waye li fi nek bi ahdi an-nafs neena ñooñu kay ko leri gi sen bakkan lañ ko sekkal wa ash-shaytan ak shaytan ñun ko ah wa ñom est-ce que kon bokk nañ ci tariqa bi jël nañ ko deug deug mune jël nañ ko sax di akhazu de jël nañ tariqa bi walakin la li khulqin tahirin waye bolé wu ci jikko bu rafet motax so delo ci matla'u qasida ba daf ko ni shiyamun tuhaqqiqu jawhar al-insani jikko yu rafet yi dajé ba don chaqu jama bu and ak digël moma xëc ci jëmalé ma ci yow kon bo ci amul ben perle kay tay wote ni ya nga ci bir da nga tang ko wote rek waye amulo ci dara akhazu walakin la li khulqin tahir bolé wun ci jikko bu rafet wu rafet wa ataw dik nañu ci bir groupe bi walakin la li qalbin hani way indi wuñu xol bu sop té bo sopul nitu yalla du la mëna jëriñ ñu ni ko waw ñoñu kon ci tariqa bi dinañ leen ci limalé muni ah waw way innal hayata ta'udduhum ka ziyadatin lil haml fi ma'nan min an nuqsan dundu tariqa bi da leen di limé comme ki taxan ay matam yu reuy yu mu yaakar for ay mat yu sew ni nit ki tegal mako ci kaw mat yoy so egge bo talé ñoy jëkatak waye ñoñé dinañ lay yok poids waye duñu togg ga kenn du tib ci ñom ay xal kon buñ demul won nit du tax affaire bé du té affaire bé bax mota innal hayata ta'udduhum ka ziyadatin lil haml fi ma'nan min an nuqsan pour wan la maana ñoñu nuñu wañé ko rek muni ñom nak so leen bëggee xam fahumul ula yatajawwaluna bitalatan moy ñi wërte amuñu programme wayu latikhuna maharim al ikhwani neena di tilimal deri gori yalla yi wayu bajiluna al aghniya li ghinahum kuñu xamni sa poche dara ga ca ñu di la maggal eggale la fo eggul way la nga leen jox on ye ñu dem faji ci seen soxla dañuy dem xexé jiko ñi yalla gëreem wa yuharibuna ñi ci xexé a'immat ar-ridwani njiti yalla gëreem muni haza wa inni la ukhalifu unsuran huwa fil iradati nash'atul akwan muni lala dedet lala moy firi dedet la moy det lala dedet muni haza li may wax nak wa inni niki man cheikh ahmed tijansi la ukhalifu wutewuma ak de unsuran element bi nga xamni huwa mom fil iradati mom element ba ca nam nam yalla nash'atul akwani moy sosu mbinde fi muni wutewuma mom de lala dedet wala takrima kuntu mu'aridan li yalla wax wa laqad karamna bani adam wa hamalnahum fil barr wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kasb mimma khalaqna tafdila neena takrim bobu neena kontro mako wala takrim kuntu mu'aridan opposé wumako hatta akhudha bamay khous al yawma tay fi za sha'ni ci problème bi lakinni waye man cheikh ahmed tijansi law kuntu faddan su fekkoni ni dama don ku deuguer jafiyen diku becc ngene ku ridicule sax wal makarima ku sop jikko bu rafet la fi safa ijanani ci sama selu xol waye nak wala qad wulidtu wali ridan bi wiladati li wiladati
fi manhaj tijani wali annani summitu min amrin bihi fajazal ilahu fatad bihi samani fofu nak amna taxaw parce que amna nit ñuy wax ni seigne cheikh tidiane si dañu bindu touram ci yaramam wante lolu amul waxna sank ci marsiya bi pam modou si don def di ci wax mom gané adinam liko sabab moy bimu amé ñaari wèr ci ber genn non la mako seigne tidiane ci am waxé néna ci le seigne babacar si gissé cheikh ahmed tidiane cherif radhiyallahu ta'ala anhu néna muniko tiofel gi ma sop ak ni nga mel ci man sama bop la lay fayé muniko no may fayé sa bop muniko sa soxna bi ñu wax aishatu mu ngi ëmb tollu ci ñaari wèr goor la ëmb tudde na ko sama bop lolu moy li nek waye du lo xamni dañ ko bind xéram muni wala qad wulitu judduna wali ridan bi wiladati waye d'accord na ci juddu gi ma juddu li wiladati ci juddu gi ma juddu fi manhaj tijani ci ngirum cheikh ahmed tijani sharif wali annani ndax man cheikh ahmed tijani si summitu dañu ma tudde min amrin ci ndigal bihi bu joge ci cheikh fa jazal ilahu kon yalna yalla fay fatan seigne babakar simi nga xamni samani bihi samani moma tudde bihi ci mom fofu nak beuyit bi ci top ci la wone ni muy dundé ba genn adina muni shawqi ilayhi khazanatun min fadlihi wa shawqu an kulli alwara aghnani muni shawqi sawa tiofel ilayhi ci sama turando nak khazanatun ab shegla min fadlihi buma touché ci banku ngeneelam wa shawqu bima touché chegu tiofel bobu nak ba pare aghnani doyna ma richesse an kulli alwara wulis mbinde fi yeb soxlatuma dara bima touché chek bobu motax muñ na lepp muñ na jabar muñ na dom muñ na talibé muñ na bour muñ na alal muñ na cieur yi bañ ko tuddé khalif général sax faf gennu ci ben yoon parce que wa shawqu an kulli alwara aghnani bimu amé 14 ans defna ay beuyit ci turando waxna ci ni wala qad kafani hubbu ahmad mansiban fi dini la abghi bihi man naba neena ciiru dine buñ ma meuna indil tiofel gi ma sop cheikh ahmed tijani sherif radhiyallahu anhu mi sama turando doyna ma ciiru dine waye soxlawuma nak kenn ku ko remplacer motax shawqi ilayhi khazanatun min fadlihi wa shawq an kulli alwara aghnani wa tasawufi li maqami ahli huzuzihi wa tawassuqi bi qawaid al-arkad wa tasawufi ak yuqamtalu gima yuqamtalu li maqami ahli huzuzihi ngir jot maqama ni sama turondo cerel wa tawassuqi ak ngoyarlu nak bi qawaid al-arkani ci pied yi nga xamni mom la sampé tariqam bi seigne tidiane cham moma wax radhiyallahu anhu ni ma xam ñu appliquer ni cheikh radhiyallahu anhu terele limu terelon munuma man na ci tuddu seigne cheikh alhadj malik munuma tuddu ci seigne babakar tuddu ci cheikh ahmed tidiane seigne tidiane cham mom wax lo wa tawassuqi bi qawaid al-arkan muni nak la khassati am mawridayhi tazuduni aw lal jarimatu taqtadi khusrani muni la khassati det sama tilim tazuduni dima bare an mawridayhi ci nan ci ñaari mbalkay sama turodo yi te moy bahru shariati ak bahru alhaqiqati
néna tilim duma ci ténan aw lal jarimatu néna suma defone crime sax taqtadi khusrani crime ba du waral muk ma perte muni tekat afnaytu asbab al hayati dirasatan wa balawtu kull wasa'il al irfani afnaytu jeexalna asbab al hayati sabab yi ñuy jàng dund pour xam ko yépp jeexal naa ko dirasatan luy ñuul ci téere rek jàng naa ko wa balawtu kull wasa'il al irfani moyen bu ñuy jaar pour xam yàlla rek nattu naa ko foofu dafa niroo ak qadima jaxate kala bi muy dem rahmatullah alayhi bi muy dem ci Cheikh Ahmed Tijani Sherif parce que gis nga qadi gis nga limu wax mom lumu wara xam xam nako lumu wara jang jang nako طلبت فجئت الناس من كل موطن وجلت فجبت البيد مع كل فتفدي باسكو موم دوكو جوك ريك نيك سيرنيام ومن لي باستاذ الوز بورده يقيني يقينا كل هول بموردي ومن لي باستاذ الاساتذه جمه يفرج غم اليوم او فزع الغد طلبت فجئت الناس من كل موطن وجلت فجبت البيد مع كل فتفد الى ان اقروا بين باد وحاضر بان لم يجد دهر بهذا ويوجد موم جانغنا لب موني جانغنا خمنا فونكو نانيوما واي داما بغ كليفا ني نكو مو خادي نده مانغا ام كليفا muni kilifa gi gi may nangu mu don sama kilifa gede buma ko natto ci tedd nga diine na ko ca fek man natt ko ci tedd nga xam xam fek ko ca natt ko ci tedd nga fami fek ko ca moto muni wahal yakmul al awsaf illa li wahid yukanna abul abbas najla muhammadi ndax amna sharaf diini amna sharaf ilmi amna sharaf tini te di nga diine ba nga fa bu xam xam ba nga fa bu askan ba nga fa motax mom itam fi muni ak lu meuna xew nga xam ni man afnaytu asbab al hayati dirasatan wa balawtu kull wasa'il al irfani واي وقد انتهى كل لواحد لحل واحد من ان اطالبه بكل اماني موني اك يويب بماكو داجالي داني ماني غيسغا فيمني غور غورلو غيغا دون غور غورلو لو نيغا ديكو جاي بن سوليوشن كيب كيب مو في ام تا موي ليغا سوخلا جار كو سي توروندو بوكو سي جارول دوكو ام موتو موني ولولا ابو العباس من كنز علمه لفضلت علم الغرب يوما على الشرق نينا بودلون شيخ احمد تيجاني شريف رك نينا تي توباب يا لاي دم رد الله تعالى نينا اندك نيوم جيل خم خم توباب بي تك كو تي كاو خم خم عربي كوم نك دمنا ورنا ورنا ظهر كل عجيبه من حكمه ومليحه الاوزان نينا تم افنيت اسباب الحياه دراسه وبلوت كل وسائل العرفان يوبنا اي باجاج انتلكتويل واتش تي بونت توروندوم بوله تاك فواتور دو لوكس ياغا خامني ني موم لا وار ني اي كورتيج ها ني نيكو اك لي ليب مونو ام سوليوشن تي لودول جار كو تي توروندو موتاخ بيمو taxawé ci kanam tourandom da ko saluer niko qutbi abul abbas ibn muhammadin ya akram al afradi wal a'yani qutbi kima fete kaw ni sama mbakhana di fete sama jëm bop
kaw kaw ndax mbaxana nek ci kaw bop muniko tay yow yaay qutbu bi abul abbas ibn muhammadin yow doomu muhammad wa ya akram al afradi yow mi nga xamni ko tedd bañu ni ki de kenn la rek ya ko gëna tedd wal a'yani ku ragneku bañu ni diw de ko ragniku la ya ko gëna ragniku ni ko gis nga bi may ñew ci yow nak amna luma la doon jaay ndax bi may ñew farakibtu nahwaka dhahra kulli ajibatin min hikmatin wa malihatil awzani voiture de luxe sama jang ak sama bagage intellectuel yima indek de la won ni la ni la tollu bima gor gor lo ba yakar ni man egna fenn fi bima exé ba taxaw ci sa kanam jëm ji bima xolé sa jëm ji xolaat sama jëm misli bi mislika namlatun qad khatabat nafsam li daawudin bi ghayri lisani niko bima la xolé ni nga tollu ak lima la doon jaay ak man ni ma tollu yow yaangi toll ni Suleyman man maangi toll ni xorondom ba te moy xorondom ba doon wax ak Suleyman te lam doon wax moromi xorondom yi yalla dektal ko Suleyman moy ya ayyuha namlu dukhulu masakinakum la yahtamannakum Suleyman wa junudu wa hum la yash'urun fatabassama dahikan min qawlihi muniko ni Suleyman tollu yow non nga tollu par rapport ak man ni ma tollu mangi tollok xorondom ba comme nak amna luma la don jaay way bima ñewé yek nandi man ku tuti la ci sa wet boy jëflante ak man buma xolé sama jëm ju tuti ji mota fa ajib bi lutfika bo may wuyu ci li ma lay ñaan wuyu ma ci xeexlu gi ma xeexlu ak ñewante gi ma ñewan la bi ayni tahatturi way bul xol sama jëm ju tuti ji ba pare mandi boole ci inna tahattura mandi di ganar ganari adatu sakarani moy a aday ku mandi way fa ta'alluqi bi hudaka a'jabu hikmatin ya hikmati fi halati wa makani muniko aju gima aju ci sa jëm ji bokku na ci hikma bima gëna yëm motax hikma bobu man ko yëm ci temps bu ma nek ak espace bu ma nek fa la rubama qad qultu barina buma waxe fi aqli ci sama xel wa fi ruhi ak sama ruh fa kayfa tajru bi hawani wa man nakala mëna fetterlo ak nima touté ba pare boto rek ki sama turando waccewuma ben yon haza khalat bobu ma'i mu ngi andak man fi wihshati buma wete fi suhbati buma andek nit haza khalat bobu ma'i mu ngi andak man fi wihshati buma wete haza khalat bobu ma'al wujdani mu ngi andak man ci sama for interieur way nak ma mizati in lam yakun fi mizati ma yasazul bi wafrihi al hadasadi muniko wa luy don sama adresse bu nekul sama adresse li nga xamni guddik beccëk neena ci lay sakku ti ci kerlu ci ay mayam may yo xamni guddik beccëk da cey sakku da cey sakko kerlu wal haqu annaka qad ataka mubashiran khayrul wara bil khatmi wal kitmani wa huma al asasu lima tara min ni'matin ammat bisat al ardi bil fayadadi kun fam du diyadan minha ilayya tafaddulan fofu la rawe ñep wardud biha wajdan bila husbani dafa am ben doomu kilifa may waxtan ak mom mu jangal ma nima soxla bu ñorul bu ko wax ku mëna fajj soxla da ngay bayyi ba am soxla bu ñor
nga wax ko waye muniko wal haqu li deug te ma xam ko annaka niki yow sama turando khairul wara gën jimbi def yonentibi khat ataka indil na la mubashiran begele la bil khatmi ci martabatul khatmiya nga amé khatmul wilaya wal kat wal kitmani ak martabatul katmiya bi moy haqiqatul muhammadiya bi moy haqiqatul ahmadiya muhammadiya bi ñun ñep man nañ ci jot way ahmadiya bi kenn rek lay doon lolu motax ñu def ko ci boîte moy jama ñu encastré ko ci boîte or ñu nga xamni jama baangi ci bir boîte or bi waye do ko gis nak motax mu nek maktum motax ñu tuddé ko maktum lolu motax sax mom mi nga xamni mo tag turandom kenn xamuko bu mu xey rek tudd fi ci ñandaxu ndax maktum la muniko nak al khatmiya bobu wal katmiya bima gis ni sa mam indil na la ko beugal la ci wahuma ñom ñaar al asasu ñoy fondement lima tara min ni'matin ci lepp lo gis ci xewal amat bisatal ardi bo xamni dajalna souf si bil fayadani andak may ya nga xamni comme ay vague legui nak comme man gis na lolu xamna ni ni sa mam beugale na la al khatmiya wal katmiya te ñom ñaar ñoy fondement ci tabax bo gis mu tabaxé doon xéewal te matalene adina bi ma ngi lay ñaan nak fam dud yadan minha ilayya tibbal ci sa loxo yi talal ko may ma ci li nga amé ci khatmiya wal katmiya te moy al asasu lima tara min ni'matin ammat bisat al ardi bil fayadani bila husbani te lang ma cey may nak bu fa nek diko konté diko régler ba xam mat na kom dir wardut biha wajdan lolou la sa mam jox ci al khatmiya wal katmiya te moy al asasu lima tara min ni'matin ammat bisat al ardi bil fayadani so ma cey dakal luma jaxal lo xamni ni njaqera la ci man bu ko régler ba xam mat na kom dir may gi bu ko régler ba xam soxla na kom dit bu ko wagnii waye li ngay dakk itam bu ko régler ba xam mat na kom dit motax ku tabé te man bopam soko ñaané mu may la motax mu seddu ko lo xamni ni soxla wul kenn wëru wul ci kenn ba tudd fi ci ñandaxu ma balu mislika bil ibai wa qad ghada yazhu bi adna judika as-saqalani muniko wa ku melni yow sax naka lañ koy ñaané muy baña maye ko xamni li gëna tuti ci li ngay maye mom la nit ak jinne di titero té lolo gëna tuti ci li ngay maye ci sa tabe te fa dahru dahruka la tuqarabu sultatan wal fathu fathuka kifatay mizani muniko fa dehru jamono bi dehru ko sa jamono la wal fathu ubi nit mu am fathu fathuka ya ko mom te la tuqarabu sultatan ce pouvoir bi nga am nak ken mon la ci jek te ni nga xame ni ni fa dehru dehruka wal fathu fathuka non la don ki fatay mizani dafa melni dehru mo nek ci plateau bi fathu nek ci poids ci plateau bi ñom ñaar ñu équilibré yow nga nek ci seen digënté fa dehru dehruka la tu qarabu sultatan wal fathu fathuka ki fatay mizani kon kay li fi dess moy fataqallaban fi ma tasha wa tasarrafan min alam al arwah wal abdan fataqallaban mom num ko firé won néna nga lembé fi ma tasha ci lula neex
وتصرفاً جاي صبّدكو من عالم الأرواح دي دم تعلم الأرواح دي فدف أي تصرفات والأبداني نيو تعلم الأبدان ما في يرمينك دي فدف تصرفات وهندق بس كأقتابي تعلم الأرواح لن يتنسيني تالبي وي تعلم الأبدان بيت لن يدفر سيني تالبي motassa ci bayna qawsayni seigne cheikh tidiane si radhiyallahu neena bimay woy seigne babakar si nekaguma embryon ñu ni ah ku nekagul embryon di woy muni araftu hudal khalifati qabla kawni janinan iz arahu wa iz yarani bi nuril ghaibi hatta jaa amrun wa amrullahi fi tayyil masani neena ci alamul arwah ruuhu seigne babakar radhiyallahu ni balé yalla dawal film bi sama ruh ni balé yalla dawal film bi seigne babakar ci xolma ma xol ko muni xalé bi mako bëgg jur muni gor gu bax gu yiw gi mako yéné sama bop ruham wan sama ruh té moy mu jurma muni secret bobu nak mu ngi laxasu ci fatihatul kitab bé mu doon wax nan mom la ko turandom wan lawla ka ma dhaharat lana asma'uhu ramzan likulli haqiqatin wa kiyani ba'un tasiru tanqulan wa bisayriha waladat khututa mushayyidil bunyan shamsul maani wal ma'arif ayatun fil fahmi wat tablighi sala wa jahla kon fa taqallaban fi ma tasha wa tasarrafan min alami al arwah wal abdani bal wazi'il waja bal wazi'an hadhihi al ujura takarruman bayn ar-rijali wa umma bitijani bal li fi nek kay wazi'an lena nga distribuer hazil ujura salaire yoy takarruman ci teranga bayn ar-rijali ci digeunte gori yalla yep nak way wa umma nga majoré nak salaire yi bitijani ci tijani hadha rasulullah la waje waxon ni lal nga la laki muni haza ki ma gis de rasulullah yonnati bi sallallahu alaihi wasallam yawma nuzulihi bis bi sheikh wacce barza mutaqallidan sheikha ngir rango bil haqqi ci man top deug wal burhani ak man top lay mutabassiman mu ngi muñ farahan ngir mbekte bi safi malaikin ci malaika yi def e d'honneur tapis rouge bi ñu talal ko yaronte bi sallallahu alayhi wasallam jitu cheikh top ci gannaawam motax mutabassiman farahan bi safi malaikin basatu ilayka akufuhum bitafani malaika yi nak di talal seeni loxo yaronte bi sallallahu alayhi wasallam di ko ñaan salatul fatihi ngir xam gi ñu xam lim ci defal cheikh mu ne len defal nako delegation de pouvoir bi dotuma ko maye su yeen ko bëgge ñaan len ko ko malaka yi talal fofu sen tenki ñaan salatul fatihi cheikh ahmed tijani sherif dalo talanu may len ko mom la sama turondo di wax nan cheikh tijani lazi sha'a tariqatuhu bayn al bariyati burhanul barahin cheikh sama serigne at tijani moy ki dekket quartier bañu wat tijana allazi moy ki nga xamni tariqatuhu tariqan bi sha'at siuna bayn al bariyati ci digante nit ak ginne ak malaka burhanul barahini neena preuve yi biñu dajé neena avocat yi lay yi biñu dajé dañu ko ni nun avocat yow lañ tan nga layul motax malaika yi basatu ilayka akufuhum bitafani ñu talal seen loxo jëme ko ci yow di ca barkelu yatalaqanuna salataka fofu lañu ñaané nak ku leen defal talqin sa salatu bi allati ma ba'daha lil jinsi min qurban salatu bi nga xamni nit ak jinne amul ci sen ci gannaaw salatu bobu jaamu gu la gëna gaawa jégelé yalla comme nim la ko gëna gaaw fofu nak événement bi ak réception bi reyna ba wal huru min bayni nawafiz fil hima mutafarrijatun fika kal wildan al huru al ayn te moy jigen ñi nek aljanna sepp ci fenêtre aljanna yi defé ni sada taxaw al wildan al mukhalladun garçon yi servir ñom itam ñu sepp di xol bobu nak comme
bi muy départ daf ko don jaay ay rakibtu nahwaka zahra kulli ajibatin min hik wal huru min bayni nawafizi fil hima mutafarrijatun fika kal wildani tapi rouge bi ñu lal yonnentou bi sallallahu alayhi wasallam jitu cheikh top ci malaka yi def air d'honneur talal seni loxo cheikh defal len radulanu talqin ci salatu bi motax hurul ayn yi seppu ci aljanna ci fenêtre yi japp ni sa taxawna al wildan al mukhalladun garçon d'honneur yi ñom tam dal di seppu fofu nak yonnentou bi sallallahu alayhi wasallam comme bi serigne cheikh radulanu de dem ci touradom radulanu dafa amone yimu ko don jaay ci voiture de luxe yimu def bolé ci cortège bi ak bagage intellectuel ak cv bimu ko jox muy carte visite bi mu woné ci ni afnaytu asbab al hayati dirasatan wa balawtu kull wasa'il al irfani ñaar rek mo am yek di wax ak yeur di wax boudé yek di wax lu ñuul ci téré jang nako benen bi ci dess expérience mystique le def na expérience mystique yépp kon man fuma wara jaar yépp jaar na fa yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ni cheikh ahmed tidiane cherif radhiyallahu ta'ala am nga gandé waye sa gan gi nak comme daf am dafa am lum lay jaay kay ma jox la lo xamni ni ci man rek lañ koy gissé buñ ko gissaté ci yaw la té moy kay ma jox la sama burdu bi nga xamni mom la mohammedul busairi gis ba di ma ci tag ba tuddé qasida bi burdatul madih té mo tag ma ci ba paré fébar ba ko jaaxalon mu wër ba muy wéranté ci burdala wala burala solal ma gis ñom ñaar musul muniko yow dé sa mesure la dal di jël fatihatul kitab bi khatha nurani niko kalawul mu kalaw ci muniko demal recevoir sa gan motax wa alayka burdun waye fofu nak connexion bi ci sen digeunte seigne cheikh tidiane si ndekete mu ngi gis bi ko yonnent bi sallallahu alayhi wasallam de solal affaire bi ñom ñaar rek bu ñu ñëwaat ci mbolo mi itam yonnent bi sallallahu alayhi wasallam dal di ñew fekk fi cheikh taxaw mu solal ko burdu bi wa alayka burdun qad kasaka muhammadun fil mawqifayn bihi moy ba muy ñom ñaar rek ndax day bañ mu sol mbub mi mu ciëk wala muy direku wa fil i'lani ak fañu ko sédé waye wobi wajhika safi bi wasfin bahirin umbul kitabi bi khatha nurani mu jox ko fatihatul kitab ci mbindu leer ya mu kala woko muy melmeli ci jibi mu taxaw niko ahmad exiga muniko bima exede xamna ni ni yow rek la kon nak legi lama don jaay ak yeb juk na ca man kay japp na sama bop ni soldat la te soldat bu taxawé ci kanam général bi da koy tojeul ma jël ko jox ko ay rendre ko ay honneuram kon ya sayyidi way man li bi mislika mut'at al ajfani ana kan mo fess sama beut ba melni yow ya sayyidi man li bi mislika lil fuadil ani ana kan moy sonnal sama xol ci ciofel ba melni yow ya sayyidi jazaka rabbuka an banil awtani yalna la yalla faye ndawi rew yeb ni summa salatu ala nabi wa alihi min rabbihi fi rabbihi alhannan salatu bu and xewal gu and ak mucc yalna ko yalla jox yonnentou bi sallallahu alayhi wasallam muni min rabbihi neena salatu bi day joge ci boromam fi rabbihi
delu wat ci boromam al hanani kay hanan min rabbihi fi rabbihi tal'atul haqqi bil haqqi nasirul haqqi bil haqqi wa innahu iz arada allah nash'atana abana min nurihi nuran nabil alamin kon min rabbihi salatu bi da joge ci boromam fi rabbihi delu ci boromam al hanani kay hanan من الصلاة بابنا ما قال أحمد للتجاني منشدا فإليك يا ابن محمد ناداني فإليك يا ابن محمد ناداني جي مو خون تا مطلع با ها موي بن بيت زجرو بانغيني فإليك يا ابن محمد ناداني من الصلاة بابنا ما قال لي فيك مونغي واخ ها litijani munshidan ma qala li fek muy wax ahmadu ahmad tijansi munshidan di sad ay way ha jemale ko ci yow way wo mu cey wax nan fa ilayka yabna muhammadin nadani yalla nan yalla defal lim ci wax mo wax bim ko talife ni wayna sama turando qasida bu ko ken mustaway te ken dotu ko ko way ni qasida bi nak ko ko mokal mu watula muni sama qasida bi nak len rek moma ci metti seigne babakar siradullah anhu ni mu soppi sama turando suma sañon qasida bi fek ko muy dundu mu deg ko baye mbay rahmatullah alayhi deg wax joju dem jang fa ilayka ci rawdu seigne babakar sirran ni ko mangi lay dektal qasida bi seigne cheikh tidiane sini beggon na nga degg ko sidi ndjay rahmatullah alayhi joge fas ñew niko man dal alhaji mbay dondo dama genné rawdu cheikh ahmad tijani sherif radhiyallahu anhu boutique bi mu jakar lol melni dafa am lu wax ci sama nopp nima sidi ndjay duggal ci boutique bi jakar lok rawdu cheikh nga jëndal ci mbay dondo ab jallabi muniko motax ma jënd jallabi bi indil lako kérok bay bay dafa daanu niko wa alayka burdun qad kasaka muhammadun fil mawqifayn bihi wa fil i'lani bobé lamay wonni ma yek nako bay bay rahmatullah alayhi seigne cheikh mom la jëkka jox way wi firil koko wante mom neena mom bay bay neena dafa gint neena ñu won ko tabala jo xamni neena tabala ji ken mën la melal ni mu tollu ci reuy neena ñu bind ci ay tur yalla neena ma ñew tim tabala ji neena waaji ni waaji tabala gëna reuy ak mbind mi ñu ci bind neena am ku ñew ni ma tabala ji moy tabalay cheikh ahmad tijani sherif radul talaanu waye galen biñ koy teugge nak cheikh ahmad tidiane si moko yor ci loxom waye yow la koy jox na nga teug ko motax bim ko koy firil neena de koy firil bamu yag neena muniko mbubbu su la uppe te ya fane nak yow lañ koy solal waye fi ma exce ak yow nak gor gi daw fi exce ak yeen sona asu radhiyallahu anha bi mu degge seigne cheikh ni wayna sama turundo wayu ko ken musla way te ken dotu ko ko way mu daldi wo sam papa ni ko may donno dafa no son cheikh tidiane mi mamam seyd al hadji malik way cheikh ahmed tidiane sherif radhiyallahu anhu bayam seigne babakar si radhiyallahu anhu way cheikh ahmed tidiane sherif mu nan wayna sama turundo way wu ko ken musla way te ken dotu ko ko way d'accord ma ci deg na nak yow la ko jox muniko waaw muniko way ko ma deg mo way ko muniko firil na lako muniko waaw muniko firi ko ma deg mu firi ko bam yegal sona suni ko wax deug yalla way ngeen nak wax deug yalla way ngeen nak nga xamni
ah kon yefe dal tabarakallah motax moy œuvreum bi nga xamni lepp lu delu ci walu tariqa bi moy œuvre bi ci gëna gawé man na wax man nañu wax ni ni sur ce plan c'est l'œuvre de sa vie bo démé nak ci côté yonnent bi sallallahu alayhi wasallam tahat di œuvre motax pam maudou si yalla nako fi yalla bay lolou muko wax ni ni jamaa ash-shari'ata wal haqiqata murdiyan kiltayhima kay yunjid at-tullaba wa jange qasida bi gis ko ci bir subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.